femme bi ngeen gis moom dafay jaay coupé ñun ñu naan ko forox caaya doy waar mooy yàpp xaj lay jaay. salaam sama gay bi dafay jaay coupé mais dafa am ñaari xale yu góor yu muy àndal ndekete ñaari xale yu góor yooyu ñoom ñooy dem di jàpp ay xaj ak ay muus indi ko pour femme bi di ko jaay. un jour nag benn waay dafa gis ñoom ñaar ñu jàpp benn xaj dem ak moom waa ji nag loolu jaaxal ko mu décidé topp leen mu topp leen ba fi maire bi di jaayee ñoom ñaar renañ xaj bi ba pare daggat ko ba pare daal di koy raxas jox ko maire bi pour maire bi togg ko. waa ji nag dem dénoncé leen police ñëw daal di leen jàpp. boobu bi police ñëwee ñoom da doon ëpp làmbañ ki nga xamante ne si moo di waa ji ndax ñoom dañoo yaakaar ne li waa ji li muy wax amul ci preuve ndekete ñoom bi ñuy rey xaj bi yëpp waa ji daf leen a filmé ba noppi aussi ñoom fa ñu jël desetee suul fa waa ji dafa wan police yi ñu sulli ko ñu xam ne ñii jaay ñu yàpp xaj yàpp bay yàpp gëléem jaay ñu ci dara ñoom yàpp muus lañuy jaay ak yàpp xaj mu doon loo xamante ne si doy na waar trop mu doon loo xam ne kenn mësu koo gis ay ca miino sama gaay